jàll ci leneen ñëw ci Siré Sy la nga xam ne rek wax na ko ci candidature Macky Sall bi la ci ONU ndax nee na kat Macky nekkul candidat kase waaye nag ab choix la ci Afrique ki ko jàpp ab choix la ci Afrique Union africaine jàppale ko CEDEAO CEMAC ak SADC communauté Afrique Est maanaam daal lim na ba ne sax Macky moom mooy incarné li nga xam ne rek moom mooy ambition nationale maanaam Siré Sy daal ma ngay woo le président Diomaye sénégalais de manière générale ngir ñu jàppale Macky Sall ci lii nga xam ne sumb na ko. waaw. Siré day bi ma gisee vidéo bi. damaa dem gëstu xool ba xam am na début de preuve comme ni ñu ko mën a waxee. bi ma demee gëstu gisuma dara lu officiel yu wane ne Macky Sall bëgg na jiite Nations Unies léegi nag ma ñëw. bi ma gisee loolu après ma ñëw nag dellusiwaat ci kàddu Siré yi may poser question nag ma ne le pourquoi. lan mooy wunnu kàddu yii mu yëkkati te kàddu yooyu nag le pourquoi nag boo koy seet. daanaka souvent da ko gis xëy na moom Siré rek moo am réponse bi. mais mun nañ ñëw ci mbir yi nu mu ko tëralee. waaw. Macky Sall choix kan la déjà man damay remettre en cause choix yi mu wax. choix Afrique. waaw non du choix Afrique non c'est-à-dire que xam nga ndeyaa Macky Sall bi mu jógee ci nguur gi ba léegi. yaa ngi ko gis mi ngi voyager effectivement. waaw mi ngi dem ak a ñëw ay Turquie nga koy gis Émirats. waaw dëkk tubaab yi. côté yooyu noonu. da nga ko gis Afrique. bu jógee Maroc day dem bitim réew. non xam nga tey bu ne choix Afrique la nga ñëw tey ñu ñëw Afrique de l'Ouest. waaw. Afrique de l'Ouest mu am beneen courant bu fiy souffler moom dynamique bu bees bu ngay gis muy jug. tey jii bon xam ndax boole nga si mooy visite Ousmane Sonko bi. ci kii bi ci la bokk. voilà kon ma esquiver jàll. nga gis Afrique mu am benn souffle nouveau. yaa ngi dégg. Afrique boobu mooy porté candidature Macky Sall. waaw loolu de la Siré wax. non moo tax may remettre en cause. ok damay remettre en cause. li muy wax xam nga dama ne le pourquoi déjà. lan moo ko ba mu def sortie bi. parce que ni ma comprendre moom wax dafay wax Diomaye ak Sonko bu ñu jéem a baare Macky Sall ndax choix bi choix Afrique la choix Union européenne la choix keneen ak keneen ak keneen. CEMAC. xam nga ñoom dañu man moo tax ma ne la Siré c'est à quoi il joue en fait léegi ñoom Macky Sall bi ñu bëgg a bi ñu pentral pour man ñoom ci campagne boobu lañ nekk pour won ñu Macky Sall ne am na dayoo Macky Sall bu amoon dayoo soxla woon kenn naan ñu Macky Sall am na dayoo ndax da nga koy gis mu nekk lu visible. yaa ngi gis mbiru moo Ibrahima bi rek am Marrakech. yaa ngi gis tey le quotidien wax na ko waxati ko. te le quotidien ku ko xam ne ma jàmbal. voilà sore wala Macky Sall. voilà njëkk na wax ne gisuñ ko ci panel yi maanaam bi ñu defee programmation bi gis nga mën ne la gisuñ ko ci panel yi. boo dégg après démb tey ñu ñëw ñu ne voilà am na benn panel bu mu def en annexe ainsi de suite léegi yow Macky Sall bi nga xam ne dañu wan ku war a dem jiite ji Nations Unies. dafa am noo war a mel ma ñëw nag ci nitu Macky Sall. Nations Unies. wala boog Nations Unies bëgg màbbal boppam Nations Unies moom bëggee màbbal boppam rek na jël Macky Sall def ko président non damay wax rek parce que comme moom Macky Sall waxagul déclaration bu officielle waraguñ cee dem dañuy dem ci hypothèse yi. voilà ci hypothèse laay dem léegi dama la njëkk a ñëwal sorti Siré bi gisuma opportunité bi ma contesté la li mu wax ne ñoo koy soutenir. ma ne la gëwuma ko ndax organisation bu mel ni moo Ibrahima bi nga xam ne dañoo choisir Macky Sall mu bokk ci seen comité. ndaje bi ñuy def Marrakech bi nga xam ne fa la Macky Sall dëkk cër bi mu ci war a am sax amu ko ci. xam loolu laa la wax. ndax loolu la ñuy dénoncé léegi yow nga ne kooku tey dafa war a jiite Nations Unies ma ñëw ci Nations Unies ma ne Nations Unies. su bëggee màbbal boppam na bàyyi Macky Sall am fa ndoom ma tàng wax ma la jiite waaw parce que Macky Sall l'histoire daf koy rattrapé. Macky Sall du am prix Nobel de la paix ci àdduna wala noonu la wax yow di caaxaan ya du am prix gouvernance bu sobre pour plusieurs raisons nag ndax. Macky Sall ci gouvernance am dafa am impunité xam nga rapport Covid bii nii bu fekkoon moom def na ko poursuivre yi mu ci war a poursuivre doon na nekk gain bu mag a mag ci moom bu paree lii muy transparence defu ko Macky Sall a calé ses adversaires politiques du ma ñëw gëm ci Ousmane Sonko damay dem ci
Khalifa Sall ak Karim Wade te gis nga ni mu mujjee. gis nga ni mu mujjee bi ñu demee ba élection 2024 ñoo xam ne ñoom dañoo war a bokk. mu def dialogue. modifier la loi dugal leen. moo leen génne moo leen dugalaat. moo defoon la loi aussi génnee leen. modifier la loi dugal leen. ok yaa ngi dégg. waay comprendre. nga ñëw loolu mooy maanaam ci wàllu politique ci wàllu voilà léegi yow nga ñëw ci maanaam gestion financière yi mu def ci mbir mi nga gis rapport bu Cour des comptes teg finance publique ñuy wax ay bor yu mu nëbb ba FMI ci boppam reconnaître na Macky Sall nëbb na 7 milliards de dollars waaye yow léegi ku def loolu ci 12 ans institution bu mel ni Nations Unies nga xam ne c'est-à-dire que yow yaay kilifa yi sax président yi man dem naa Nations Unies. dem naa fa ànd naa ak Ablaye Wade couverture dem fa gis naa sommet bi à peu près comment ça se passe. ñu ne la kooku Macky Sall ba ma koy jiite ah non. parce que jusque là kii bi non parcours am parcours politique ak parcours dans sa gestion d'un pays maanaam joxewu fa ay gage wala crédibilité bu tax ñu war ko mën a dénk institution bu toll nii Nations Unies loolu nag mooy dëgg. Nations Unies ba fi ngay dégg nii ba ci Kofi Annan ba ci Guterres ñu ngi dégg yëpp ñu dénk leen ko. souvent c'est des gens yoo xam ne buñ paree sax mën nañu am prix Nobel de la paix ndax ci li ñuy œuvrer te balaa nekkul da ngay dem ba def say ñaawte ba ñëw toog ñu soog la koy dénk non bi ngay commencer sa carrière ci ngay wane lu ñu la ko dénkee. moom beneen paramètre. mooy ban maanaam Nations Unies dafa xaw a mel ni comme Union africaine ni ñuy falee maanaam dafay am ñoo xam ne dañuy xewle. maanaam ay nations yoo xam ne ay kuréel yoo xam ne par exemple nga ne voilà Amérique latine ñoo war a jël présidence bii nii bële nga ne Afrique moo ko waroon jël depuis ci Ghana wala nangam c'est-à-dire que dafa am ay loola ndax kuréel gu ñëpp bokk la doo jëre di ko dénk ay tubaab da ngay diversifier palin gi te jamono bii ñuy waxee ni palinu Afrique mënagul ñëw kon Macky Sall naka la mën a prétendre pour dem nangam léegi dafa am diversion moo tax ma ne Siré à quoi il joue dama jàpp ne Siré intellectuel la. te Siré fekkee na loolu la ñu mënoon non fekkeewul lépp sax dama jàpp ne. non li xew ci régime mu Macky voilà Sall non même sax loolu sax garaawul am problème mën nga fekkee nga régime Macky Sall mais nga jël position. loolu amoo ci problème. mais bu ne da nga ne intellectuel nga. c'est-à-dire que yow balaa ngay génn di aventure yow ci lu mel nii. nga am paramètres yëpp pour mun ci dem. lu ko may sa crédibilité ngay mettre en jeu. sortie officielle daal. voilà non ba Macky Sall déclaré ko officiellement. nga gis mu dem nga gis institution yi nga wax ñu ngi koy accompagner bu dee yaay nga alerté. yaa ngi dégg ma leer mais tey jii nii tey man su nekkoon dama yor société yow nga yor société man yow ñu xamante. Ablaye nekkoon ci man di liggéey. nekkatul ci man bëgg a ñëw ci yow di liggéey xam nga di bu nekkee yeewu nga di ma laaj. waaw ma wax la. Ablaye naka la fa nekkee voilà exactement dama jàpp ne tey Sénégal pour Macky Sall bëggoon diriger benn institution yu mel noonu. Nations Unies c'est trop kii pour man yeneen sax institution bu ko Sénégal porté ci la doon ëpp doole yaa ngi dégg ndaxte boo xoolee Abdou Diouf bi dem jiite francophonie Abdoulaye Wade moo ko porté Abdoulaye Wade moo ko porté ndaxte bu ko porté wul woon xëj na dina wàññi lu baari ci ay pion tey Macky Sall tey bu bëggoon jiite benn institution bi Sénégal duñ ko porté. est-ce que Siré si loolu la bëgg. waaw mais il faut pas mu dem mu danser plus vite que la musique nañu xaaral Macky Sall officialiser candidature am xam nga di ñëw wax loo xam ne amul mu leeral li du am boo ci wax da ngay aventure mais li ngay wax du dem fenn. est-ce que amul benn kii bu mu jot ci suuf benn écho genre. waaw mais d'accord bu ko jotee. d'accord mu am exclusivité bi. voilà peut-être mais quand même moom bu mu aventuré wu ci loolu na xool ba xam information bi mu jot est-ce que moom war na ci am posture bi waaw wala déet Macky Sall tey bu nekkoon officiellement ñu déclaré ne candidat la pour jiite Nations Unies. lan mooy ay force am lan mooy ay faiblesse am. léegi bu nekkee moo xam na force na wax force bi la man faiblesse rek laa gis ndax Nations Unies déjà écoutez mbootaayu xeet yi bu ñu koy dénk dañ koy même les fonctionnaires des Nations Unies là c'est des gens yoo xam ne dañ leen di càmbar leen dégg nga témoignage yi ministre Yacine Fall def ci Nations Unies. c'est-à-dire que yow ñu lay tudd ci mbiru xaalis. maanaam daal gàttal. non ak posture bi daal nekku ci. crime yi xeex sa adversaire politique tax ñu rey 82 personnes ci sa réew mi fii Macky Sall qu'est-ce qu'il a fait pour la liberté ak yelleefu doomu aadama
il a pris plus de 2000 personnes dugal leen suñu kaso yi booy di entassé wu comme ay sardines am na ñoo xam ne jëlee nañ ci ay séquelles yoo xam ne kenn xamul nu mu toll torture. léegi Nations Unies bu fekkee ne bëgg na ku mel noonu jiite ko mais kon Nations Unies dafa lay jaaree màbb. mais man gëm naa ne institution yooyu noonu ak lu mën a am classe Macky Sall gëm duñu fa jiite. voilà ndax da leen di décrédibiliser. mais doon nañ ko wax tamit ci. Macky Sall bi mu jógee 4P la dem. waaw 4P moom moo ne dafa démissionné. jot nga ay xibaar ñu ne la démissionné lañ ko fa doon jëlee. ndax France réew yi amuñ ay xarit ay intérêt la ñu am xam nga Macky Sall pour Macron proposé na ko poste bi avant muy wàcc. effectivement. parce que peut-être jàppoon na ne Macky Sall bu wàccee duñ ko mën a reproché yi ñu koy reproché yëpp c'est une personne clean nangam mais bu ko jëlee dañ ko 4P mu ne ko pacte peace xaw ma lan foo xaw ma lan. bari na PPPP. pacte for peace xaw ma lan. people xaw ma lan bari na. yow mu leer la Macky Sall dafa war a ñëw Afrique di dox si pacte boobu noonu. léegi mu am yëpp am ci ginnaaw. envoyé spécial la daal. envoyé spécial la. voilà pour dem doxi jàmm ci réew yi Afrique yeeg yëpp fépp. waaye léegi yow bu fekkee yow bi nga daanoo sa réew di la topp li ñu la war a toppee yëpp ñuy càmbar say mbir pareegut. tubaab bi duñ la bàyyi ngay yàq seen institution yi moo tax dañ lay naan dañ lay sagal dañ lay wax démissionnaire boo démissionnaire dañ lay dàq. léegi moom mu évoqué ay affaire politique. voilà daal ne démissionné na. bi mu démissionné mu ngi ci affaire politique yi pourquoi mu demee intégré waat moo Ibrahim. parce que foofu nag laa bëggoon a dikk parce que moo Ibrahim bu ñuy wax mbir mi ci bonne gouvernance ak loolu li te ak Macky liñ koy tuddee parfois tamit dama naan moo Ibrahim est-ce que tamit maanaam crédibilité bi mu amoon. waaw au début. waaw bi ko moo Ibrahim di choisir. man dama jàppoon ne da koy fay bor. man loolu laa dama jàppoon ne moo Ibrahim day fay bor Macky Sall. ndax ci magistère Macky Sall. Macky Sall ànd na ko fi takkal ko ordre national du Lion. décorer ko fi reconnaître ko fi ba ñu am fi ay bureau voilà mu defal ko teraanga loolu laa ko mën a jàppee. pour man moo Ibrahim bi mu koy nommé di ko comme di ko dugal ci comité am pour man da ko bëggoon fay reconnaissance boobu noonu mais après ban feedback la ci jot ndaxte bu fekkoon rek ci kii la kon seen événement bi ñuy organiser Marrakech. kon dinañ ci jox Macky Sall pàcc bu rëy mais bu ñu demee ba joxuñ ko ci ba journalu Madiambal Diagne bi nga xam ne moom ku xam ay mbir Macky Sall la di ñuy wax ne Macky Sall amu ci benn cër ba finalement mu ne joxuñ ko ci benn cër bu ndaw xam nga loolu tamit ça pose problème. kon man jàpp naa ne moo Ibrahim parce que bañ ko nommé rek après coow li dafa pour man xam na ne booy wax bonne gouvernance jël Macky Sall munoo cee joxe leçon ndax Macky Sall ci boppam moom bu tegee nii rek incarné wul bonne gouvernance dafa am nit ñoo xam ne boo leen tuddee ci politique wala ci dirigeant africain yoo xam ne boo leen tuddee rek nit ñi déjà dafa am seen personnage dafa am benn image bu bari bu muy véhiculer voilà bu muy joxe mais tey par contre Macky Sall tey par exemple soo jëlee Ousmane Sonko gis nga mu dem Afrique nii c'est-à-dire que boo ko gisee rek lan lay incarné déjà quand tu vois l'homme rek dafa am benn personnage booy teg ci ginnaaw am lu bari mais Macky Sall tey boo ko tegee rek lan ngay njëkk a gis c'est-à-dire que ku lëjal finance dëkk ku rey ay doomam ku doon xeex politique maanaam nguur gi jaral ko muy éliminer adversaire politique am léegi nag loolu dafa suul lépp lu mu fi def xam nga Macky Sall boo ko nattee ci mandat bu mujj bi ba bi muy def amnistie nangam dangay gis ne boo ko nattee foofu rek jëm jeexal tu vois peut-être que ni kii président bu normal la malgré ci jamono boobu sax après élection yi sax mu ngi signé ay décret yoo xam ne day déshonorer réew mi ba sa yow sa successeur ñëw di annulé waat décret yooyu mel ni yow da nga doon yàq lu ko fi jaroon jël ay décret di joxe suuf jël ay décret di joxe xaalis mel ni yow da nga bëgg suul li nga fi def balaa ngay dem. ndax d'après li ñu doon am na benn contrat boo xam ni 27 avril. waaw bañ a defee élection ba pare ba la Diomaye nekk ne président ci la ko def. ci la ko signé. waaw nga ñëw yow tey ci sa gestion ngay génnee ay hôpital di ko loger ci ay ministère de la justice. di def ay contrat d'armement 45 milliards di ko def secret défense di ko dugal environnement. say ñoñ nekk fii di def aéroport foo laal yow nga ne fii di gis loolu jëlul loolu ci benn décision tey nga dem ba sa doom bi nga xam ne mooy Amadou Sall ñu koy poursuivre pour détournement de deniers publics escroquerie ak association de malfaiteurs une personne comme ça là nga foog diri tubaab bi ñàkkuñu fay de aussi tubaab bi bu ñu amee ci yow soxla comme Macky Sall nekkoon jiiti réew
dinañu ñëw dinañ la sukkal dinañ la raamal dinañ la defal maam ñoom say mbóot yëpp nañ koy nëbb sax. pour ñoom di am lu ñu bëgg rek yow waaw di am ñoom lu ñu bëgg. mais gis nga bu ñu amatul ci yow soxla parewuñ pour ànd ak yow gis nga tey jii nii su ne xam nga jamono bii. jomaay la ñuy bëgg mu am mu defal leen yenn faveur yi mbir yi di dëgër tey jomaay moom pour neexal jomaay rek ñoom tubaab bi duñ am na noo xam sax duñ ko mel ak Macky Sall. waaw parce que ay intérêt la ñuy défendre ay intérêt réew la ñuy défendre ay intérêt personnel nit. voilà te Macky Sall voilà pour man day gën di dem dundam day gën di métti ndax bu ñëwee ba ca kanam xëy na ñi mu am ay xarit nii sax dootu leen amati. voilà tey boo gisee Ouattara accueil bu muy accueillir Ousmane Sonko nangam c'est-à-dire que finalement tu dis Ouattara bii nii est-ce que Ouattara bi. est-ce que Ouattara bi nga xam ne parce que souvent. c'est vrai dafa am mag ñoo xam ne. dafa am nit sa pas mag nit am na dañu lay wax ne nit am na fu muy toll kàddu yu mu la wax ba ay kàddu dëgg la boo ñëwee tey ci kii bi ci wàllum diine. li ñuy wax riix la mooy carnet de voyage. suñu mag ñi dañ ko doon bind bu ñuy tukki surtout bu ñuy dem Màkka. dafa am benn penseur tubaab bu am xam-xam mu ne li tax moom muy lire carnet de voyage yi ndax nee na ñooñu suñu mag ñi kilifa diine yi comme. suñu mag ñi daal dama lii su ma leen may jum voilà effectivement bu ñu doon tukki jëm ci yonent bi dañuy bind seen tukki léegi neen tukki boobu lépp lu ñu ciy bind dafay sincère ndaxte fi ñu jëm bëgguñu wax loo xam ne du nekk dëgg léegi mu ne seen note yooyu boo koy lire da ngay gis sincère maanaam dëgg la ko ci ñoom muy beneen bi mooy ki nga xam ne dafa nekk ci buntu bàmmeelam ki nga xam ne daf ko leer na day dee tey kooku bu lay wax li mu lay wax digganteem ak yàlla rek la lay wax est-ce que comprendre li ma lay wax c'est-à-dire loolu laa bëggee c'est-à-dire que Macky Sall lu muy gën di dem dundam day gën di métti te Ouattara bi ma gis nii bu tax Ousmane Sonko dafa nekk koo xam ne dafa nekk en fin de règne c'est-à-dire que pour man vision bi muy véhiculer nii xëy na moom la doon bëgg sax mais du ko mën a def ndax réalité yi ko contenir xam nga Macky Sall bi mu nekkulee président tu vois mu yor discours bu kii. effectivement Afrique dañ ko discours bu neex voilà discours boo xam ne moom bi muy nekk président moom la waroon gëm doxal ko. Afrique dañ ko noot lu tax Afrique mënul développer l'impérialisme récemment rek wax na ko. yooyu lay wax léegi boo koy déglu da ngay naan mais kii li muy wax ni mooy dëgg. mais bi muy nekkee président doxalu ko ndax xam na la dafa am ay goulot yu koy étrangler ba xam ne du ko mën a def te loolu ay intérêt partisan la. effectivement kon ñii di wax ne nañ bàyyi Macky Sall jaruñu koy tudd dem na à chaque fois la moo tax ñu koy tudd ko tuddaat. kon il faut ñu koy tudd parce que xam nga ñu koy tudd. xam nga tey tuddutuñu Abdou Diouf. déedéet ndax Abdoulaye Wade dox na suñu diggante ak moom. Abdoulaye Wade daanaka tuddutuñ ko lu dul di ko ñaanal mu am fan wu gudd ak wér. mais Macky Sall moo fi des moom la ñuy tudd. léegi nag gis nga mandat Diomaye bi ba muy jeex dañ ci tudd Macky Sall léegi nag bu ñu demee ba ca beneen mandat ba Macky Sall dootuñu ko tudd. kon comprendre leen ko noonu yéen ñi wax. parce que bu ñu demee ba ca beneen mandat ba moom président Diomaye buy laaj dootul sukkandiku ci Macky Sall. dafay sukkandiku ci li mu def ci 5 ans yi. mais fii ba 5 ans yi jeex moom Macky Sall dañ koy tudd ndax li mu def dinañu impacter sur 10 ans wala un peu plus mais quand même nit ki koy jooyanti. bu defee mandat ba mu jeex bu laajaatee bu ñu ko dooleelee mënuñu waxaat kële moom dañ koy natt ci 5 ans yi nga xam nañ koy def voilà moo tax jamono bi il faut ñu tudd Macky Sall ndax li mu yore woon chaque jour mbir yi mu ngi ñëw jeexagut te lu ñëw nga ne lii nu mënee nekk voilà mi ngi noonu